dégg nañ fa waylun lil musallina xura nga ca safara ñeel na jullikat yi alxuraan na ko wax du man yàlla nag fu mu toog ne lii ku ko def mën nga cee dugg safara ñi koy def danaa leen wax ne ku ko baaxut dugg safara julli nañ ko baax maa ko wax xamul njëriñ parce que defarul jikko yi julli defarul xol yi defarul jëf yi kër yaa ngee tas sëy yaa ngee tas ndeeg baay jubootut baay ak doom mënatuñoo ànd ndeeg doom mënatuñoo ànd fu nit ñi jëm fan dëkk boo dem junnee jàkkaa nga fa moo am te soo wirifee seen xol yi dara baaxul lu muy jëriñ lan réew mi ñaata jàkkaat ñaata jumaa fi am nit ñi dëggante bon dëggante xat dëggante mën a yàqlante man li may wax lu mel ni midi la barke laa ilaha illallah jigéen giñ fi liggéey sa sëy mu tas yéefar defu ko Baay Faal defu ko xilimaana ko def wala borom xam-xam day waxante li fi ne moo am de ñun Baay Faal yi xamuñ ñu ñooy def mais ñi jàng alxuraan de tas réew mi te nit ñi waxuñ ko moo de dëgg gis nga julli su doon jaamu yàlla yónnent yi def ko buñ topp nit ñi arab yi li ñu tegal nañ topp li ñu yàlla sant yàlla wax bu doo loxo la wax wala tusir ko bii say an baay waaw wax bu doo loxo wala tusir ko bii say an yow nga di ci boole leneen képp ku de jaamu yàlla soo ci boolee julli baaxatut soo ci boolee koor baaxut soo boolee natt asaka baaxut soo boolee jàng alquran baaxut soo ci boolee leneen baaxut barke laa ilaha illallah moo de dëgg moo am de xam nga lu tax moo yónnenti yàlla Muhammad moo ñu ne lépp lu naa fekk mën a def du jaamu yàlla te naa fekk yi ñooy tabax jumaa yi naa fekk yene tabax jàkka yi naa fekk yene doon xelimaan léegi parce que naa fekk rombul nga jiite nit ñi ba pare julli ñu ne yaa di xelimaan yaay borom xam-xam doom juddu ñu xoola nga wat ko ngénte ko ñaan yàlla na ko yàlla defal barke yàlla defal ko barke moromu jaamam jógee fële ñëw wax la ko nga liggéey ko barke bi yàq moom li may wax lu mel ni midi la fii ku fi yàqule laa la wax xelimaan na la ngénte nit ñi dajee mu ne nañ ko na ko yàlla may warsak ak xel ak jom mu màgg doomi jàmbur jooju yaayam liggéeyal ko mu am warsak am xel am jom nit ñëw fekk ñu nga yàqu ko te ne jullit ku fi gis chrétien bu dee liggéey nit ñi ku fi gis siif buy liggéey nit ñi kan moo fi gis ceddo bu dee yàq nit ñi lu fi yàqu jullit yee ko yàq ay naa fekk lañ ku ci dee da nga dugg sawa man Ndiamé Darou maa ko wax ci àdduna bi nëbbu ma ko bu wér nag kon nañ bokk dellu ci laa ilaha illallah gën a jàppaat li ñu am téye ko te xam ne baat bi rek kay dëgg laa ilaha illallah moo gën julli moo gën koo parce que yàlla moo ne inna salaata tanhaa anil fasaa'i wal munkar walakin zikrullahi akbar julli dana leen fegal lu ñaaw ak luñ sib waaye tudd yàlla ko gën lu ñaaw ak luñ sib du bàkkaar lim ñu fegal mooy bu lu ñaaw dox suñ diggante ñun nit ñi luñ sib buñ ko dox suñ diggante ñun nit ñi mais bokk ak nit ki ndey ak baay bokk ak moom benn dëkk bokk ak moom benn kër heure boo xëyee bëtu kañaan nga koy xool ak wax ju ñaaw moo xam te su waxtu jotee nga jàpp julli waaw waaw sàcc bu du raw yarut yàq nelaw man nag li may àdduna bi suñ bëggee ma julli na julli di ba fen suñ bàyyee fen ba kañaan ba coxor barke laay laay la laa suñ ma wooyee ma ñëw julli